mbokk yi ñu dal wax salaamaaleykum wa rahmatullah tey nag niñ ko baaxoo defee rek Touba ci kanam TV bésu Kazu Rajab bi bokk ci bis yi nga xam ne dañu am yéene sëñ Fallou yóbbaale ko ba mbooleem cofeel gi ni ñu am ci moom ñu am ko ci télévision bi ànd ko ak liggéey bi muy Touba ci kanam TV ànd ak Touba Vision ak Assalaamy TV yàlla dogal nag bu ñu xëyeeg léegi sëriñ Abibou mbooleem njabootu sëñ Fallou gi ñu amoon yéene dem ci ñëpp tàmbalee ko ci barab ba bin ci bàyyi ko ñu dem ci soxna maam aw Bousso moom sëriñ Fallou bin fa jógee ñëw ci sëriñ Abdou Faram sëriñ Fallou jaar ci sëriñ Bassirou ñëw ci sëriñ Cheikh Oumy Mbacké dem kër sa alaaji sëriñ Tako fekk mu fatu nu ñëw fii Mbacké ngir fas yéene Touba ci kanam ànd ak yow bis bi ak liggéey bi tey nag nu dikkoon fii ngir fas yéene sàkkuwaat rek ay ñaan ci liggéey bi ak barab bi waaye ànd ko ak mboolem adduna bi yëpp bin xëyee ci suba ak léegi diaspora bi yëpp ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi kon nu ñëwoon doon la siyaar sewet Mbacké ci Touba ci kanam TV nu bëggoon ci at mii nag 2 junniy murit yoo xam ne suñu télé bi dañuy abonné di joxe 2 téeméer nga xam ne 2 milliards yi weer wu dee Touba ci kanam TV génne ko kon nu déglu sëriñ Abdou Mbacké. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Bay jërëjëf maa ngi siyaare bokki taalibe yi ak bokki jullit yi fu waaye ma nekk ci àdduna si te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di soo kër ak yéen te wax ne ñëw nañ Touba jàmm marhaban ahlan wa sahlan fi Touba li ngeen wax moom wax dëgg yàlla suñu ko seetlu guy nga yebe sama kilifa yi doyoon sëkk daa nga jëruta assi ndax yéen ñoo yéen rek lépp xeer ak bëgg lu baax rek tax ngeen def ko ñoom sax lii moom daanaka du nekk lu itti loon ba naa ko su ba ay xeeti communiqué ak yooyu yëpp jéem ci jaar ndax dangay xam ne gaa fukki weer ñaar yëpp maa ngi nuyu bakk sëñ Fallou benn bis rek war naa ko mën a jaayante yàlla ndax li ma am lépp moo ko jox ndax ma boole sëñ Tuubaa te bu boole sëñ Tuubaa du ma am dara kon may sant yàlla ci lu baax a baax a baax waaye di sant àdduna sépp nag ndax fii bu dugg sëñ Tuubaa yëpp gis naa leen fi tam ke si wurmu saabu yi ke Seex Murtada gis naa leen fi waaye tam ke borom saam ba ñu ko Seex Saam gis naa leen fi waaye mën naa wax ne li tàmbalee ci maharam ku mbokk maama gis naa ko waaye ma wax ne Seex Sëriñ Tuubaa yi ku Sëriñ Tuubaa defoon si moom rek xeet bu ne gis naa leen fi ñun ñëpp teew nañ ba fi na jàng kii mujjee ñëw nii bàyyi sëñ Asu Ndaw doomu bàyyi Cheikh Ndaw la mu fi Babacar Ndaw bokk Cheikh Rafal yi xam moo ñu defar bàyyam bokk njëkk turandoo sëñ Cheikh yu mag yi kon kaddu gi doo ko jox sëñ Asu bu noppi mu sànni ci ay kaddu sant yàlla tey ñaan ku ñu gis fii ci barab bi rek yàlla def na tàggoo bàkkar bekkoor mais ñaan ci bàkk Cheikh Amadou Fadel mi ñu boole Sëriñ Tuubaa ci bis bii nga xam ne ci la mooy leen si Israa wal Mi'raaj بك دوينا ما له نساق صلى عليك الأكرم الخلاق